gars yi ma ñëwaat di leen siyaar di leen bëggee di leen jaajëfoo sama waa ji Boy Ndoy parce que de ba xaw ma dem daa defaat sorti moom nee na daa du tàyyi waaye baa tàyyiwul ñun duñu tàyyi de waaye sant yàlla ba si sa biir waxtaan daxaa dëggal waxi Ousmane Sonko te nag yëgul ak maanaam la Ousmane Sonko yàgg wax la mu yàgg xeex mooy dund gi nga wax ak location bi nga ne ñun talu ñu dem stade de football ndax dund gi daa cher waaw wax na sax ba ànd ay garde corps am dóor capuchon am dem naa sax ba naan tàmm naa dóor capuchon di yoxo si du dem loolu garaaw wax ja ñaaw moom si Ousmane Sonko fii laa ko fekk bu fa dëgg neex yàlla say morom yi la jiitu woon ñoo la daxoon wax ja ñaaw te yàqalu ko dara au contraire ndax naaw sa kaw nit ñi gën kaa bëgg ba yàlla may li mu ko may tey donc ba ñëwee si sa wax ja ñaaw loolu yaakaar naa tardé sa bopp la ba ñenn ñi sax am na sax ñu génn la jéggalu ñu doon wax ja ñaaw am na sax fan yi ka ñoo wax xaw ma tuuti tampi gis nga muy jéggalu ndeysaan te moo la dax wax ja ñaaw fuuf si Ousmane Sonko donc yow mi dama yaakaar ne sa cerveau moo commencé dem waaw wax ja ñaaw ji fii laa ko fekk ña la jiitu ñoo la ko daxoon fuuf te yàqalul dara Ousmane Sonko ma ñëwal sax ñëwal fi mu toll nii moom ak ay chauffeur am ñooy nguuru ñoom ñoo tal football ñun taluñu ko ñun dañoo xiif moom mooy suñ premier ministre na ñëw ci urgence yi ma waxati ko ceeb beeg duuliñ bi location bi soxna Khadija doon wax léegi ak mbay taxawal kon yow Ameth Ndoye yaa ngee doog a xam ne nit ñi dañ xiif tey laa kaa doog a xam Ameth Ndoye yaa ngee doog a xam ne location bi dax cher tey laa kaa doog a xam di ko signalé si ñi nga xamante ne amaguñu 2 mois bi ñu toog a léegi ah wala man maa ju wala man maa déggul bu baax Ameth Ndoye yaa ngi doog a xam ne dund gi dax cher dañ xiif Ameth Ndoye yaa ngi doog a xam ne location bi dax cher si parti bi nga xamante ne moo fi jege ñu nekk fi 12 ans boobu ba tey waxu laaka benn jóge fi ñii ñëw toog amaguñu 2 mois nga ne talu ñu dem ay stade di def ay football ak yooyu te ñi fi nekkoon doon mbundaan ndaataa talax mosulaa see génn si gémmañ wax billaay alam naa fiq waaye nag dugg naa si car rapide ab law be dinaa bëgg a wàcc mu tëla Ameth duñ la bàyyi tempo rek yaay dem ba sonn toog wallahi azim